xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. le premier ministre bi di Ousmane Sonko oote woon ca biir Italie daal di oo waa diaspora bi te li ni mel nekkoon akub ngandam réussite ba daal di tiital bépp opposant bu daal di nekk ci réewu Sénégal moo ngi wéy di amal ay FM. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Robert Bourgi di akub franco-libanaise daal di nekk akub nit ku influent ci politique bu Afrique ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal tàmbale woon di daan teg loxo ñoo xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te lu bu doon alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk waaye tamit tegoon loxo kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur di ancien faussaire. te si li ni mel kii di Badara Gadiaga ba mu daan uyu ci convocation bi ab maasu nit toppoon ko li ni mel kii di Robert Bourgi da cee profité woon daal di attaqué autorité yu bees yu nekkoon ci réewu Sénégal ndax daa foogoon que ne ñooñee dañoo ñàkk seen popularité jëmale ko ci askanu réewu Sénégal si li ni mel kii di Robert Bourgi lu mu sàkku woon ci autorité yu nekk ci bopp réew mi moom mooy ñu daal di libéré ñoo xam ne ñoo doon luubal alalu askan wi mu daal di leen di dippee ay prisonniers politiques ba noppi daal di wax tamit ñu daal di bàyyi chroniqueur yii di Abdoul Nguer ak Badara Gadiaga ndax ne li ni mel day daal di wane que ne léegi réewu Sénégal nekkatut miroir de la démocratie ci Afrique de l'Ouest waaye nag kii di Robert Bourgi ginnaaw ba mu gisee ngandam rassemblement bi nga xam ne moom le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal ci Italie muy guléet ci histoire Afrique di guléet ci histoire politique gu réewu Sénégal kookee kàddu yu mu yëkkati woon da cee raxasu woon ba set wecc daal di ciy dellu ginnaaw ba mu xamee que ne ba tey sénégalais yu nekk ci réew mi ak sénégalais yu nekk ci bitim réew ba tey kii di Ousmane Sonko ak régime bu bees bi lañ daal di may nopp si li ni mel kii di Robert Bourgi daal di nay tagg bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon moom rek moo amoon fitu daal di jàkkaarloo kii di président Macky Sall te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di sopp bu baax premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit daal di sopp bu baax doxalin bi nga xam ne moom la nekk di yore réewu Sénégal. si li ni mel nag taxawaayu Robert Bourgi boobee képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne en réalité kii di Robert Bourgi li ñu ko daal di may dafa bëri lool ba jéggi dayoo ndax lu si daal di njëkk moom mooy que ne kii di Robert Bourgi amul nationalité sénégalaise moom franco-libanais la donc warta daal di yëkkati benn kàddu daal di koy jëmale ci vie politique gu réewu Sénégal ndax du akub sénégalais waaye tamit kii di Robert Bourgi bind na akub mémoire si bi nga xam ne day daal di wax que ne moom mooy représenté réewu France ci réewu Afrique yi te lu leer ba am moom mooy que ne kullu sénégalais kullu africain daal dinay xam que ne intérêt wu réewu Sénégal ak intérêt wu réewu Afrique yi xaajuñ bay dëppoo bay nekk benn ndax réewu France luy mëbët bu njëkk jëmale ko ci réewu Afrique yi moom mooy mu fexe ba ñooñee nekk ci dépendance bu ko defee muy continuer di exercer puissance bi nga xam ne moom la amoon ci colonie bi donc lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Robert Bourgi ngir ñu gën a daal di afficher moom gi ñu daal di moom suñu bopp ci àdduna bi dañ ko war a def aku persona non grata ci réewu Sénégal boobu bu mu fi duggati sax bay am ay kàddu yu muy yëkkati naan day wax lu baax wala muy wax lu bon ci réewu Sénégal ndax en réalité ñu muy teewal ci réewu Afrique yi ñooñee lu bon rek dañ daal di yéene réewu Afrique yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.